mota illa man taba waaw inna allaha yuhibbu wa yuhibbu lenen la yalla ñu yalla jappale kon ma jox sama rak mu jox ba lañu julli buñu julle ba paré nak ñu dugg ci waxtaan bay Ousmane bismillah وير الابصار العارفين بنور المعرفه واليقين والسلام عليكم ورحمه الله في ديغلو كليفه جي نيمو جانغالي تيم جانغالي كو نجاب دا فا وخون ني بونو نيوي ني جانغالي كو نونو نان لا ني سانغو فاراتا نيم كو واخه جانغايل فاراتا مصطفى muy lo xamne nit ki su koy def ndox mi wacc ci mom malaika yi dañ koy ñeukante ci barkelu nan ñi ngi barkelu ci jam bi nga xamanteni temmu na ndigalu yalla ba sey ci fuko dagan ba sangu farata fekk ko ci ba sey ci fuko dagan ba sangu farata fekk ko ci dañuy ñeukante ndox mi di ci barkelu yi nga xamni moy tax nit di sangu set defena ni daaira bi ñepp xam nañu ko waye ci teunk rek jigen bu am ngant ba ngantam jeex dafa wara sangu farata lelek yennati oustad nan la jigen bu gisee deretam ci wer wi banen wer wo mu ñewaat fam daan yam mu passé ko dafa yokku ñetti fan bu ko passé mu yokku ñetti fan bu ko passé mu yokku ñetti fan lolu erreur la jigen ñetti fan la yok ci wër wu nek bu fekke fukki fan la ko gis mu ñew ci banen wër borom bu fukki fan dafa yok ñetti fan ñetti fan yi bu ko yokke bu dagge da fay sang bu dagul da fay sang julli di dem fat yu xamni dafa febar kon amna aaday fukki fan amna aaday fukki fan ak ñett bu ñewate ci banen wër ba mu dakk ko ci fukki fan yi dagul mu dakk ko ci fukki fan ñett dagul na yok ñaari fan malam tujawiz 15 yawman ben la ci yi waral sangu set ñaarel bi moy jigen bu amé dom lélé nga dégg ku melni mbassani amaguma ñen fukki fan wala amaguma ñaari wér dedet jigen Mahad Mansour bu amé dom tay tay deratam dag tay tay da fay sangu tay julli tay sayyidatna Fatima radiyallahu anha fu musana amé dom sangu na julli boko nak bi barakati rasulillah sallallahu alaihi wasallam muy ñaar joté bo amé ci goor ak jigen dañuy sangu farata nit bu tubé duggu ci l'islam dañ koy sang farata nit bu génné adina dañ koy sang farata yoy may waral sang nga wut ndox mu amul sante ndox mu lab ta mëna labal kèn du ni ndox ak xorom waye bu féké nak ndox ma ak xorom sa dëkk ci geej ga ko ko dara néwu ci waye tek sa panu ndox ci pied bi di wajja sangu sa dom danel patu xorom bi mu dugg ci ndox ma lab lab na waye munta labal lab na ci sangu pour serlu lab na pour faute yere yu amul sobe waye munta sangu farat nga dugg ci wanak wi bo jubé wanak wi bala ngay ag nga wax allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'isi ndax wanak dafa am borom la nga dekk ni mom da don sangu fardan la nga dekk ñu nan tension lak dafa mir fekk borom wanak wa amulo autorisation bala ngay dugg te mo la upp doole bu jeflante yow da nga kep amul sax warante nga dugg bu fekke ni da nga amé sobe bu jël sa loxo duggal ko ci ndox mi Hadj Malik bal ma tel yaangi tek sa pan wara sangu da sa loxo amna sobe bo ci dugale ndox mi ci loxo yi da fay amat sobe da ngay deungal pan gi wala satala gi raxas ba loxo yi set nga dogo xobbeku commencé sa jumbu fi ngay yene mangi yene sangu farata wala mangi yene daganal julli wala mangi yene yekeuti toj mu mak nga commencé sa jumbu xobbeku raxas sa kanam ak sa ginnaw ba ci omi fep na set mu woor ni la li nekkon ci yow ci sobe lepp wacc na fofu nak fi nga taxaw bu fekke ndox mi amna fu muy jall di continuer da ngay wut ndox mu set soti mu raxasale la fa nekkon yep jall bu fekke fi nga taxaw ndox mi du jall da ngay déplacer wu
ndax bo continuer taxaw ndox mi ta nga continuer li ci sangu ndox mi wacc ci sa kaw da fay dal ci sobe si ci sat dal ci sa kaw yaram waaw fi nga bu re peignoir la wala fi nga taxaw buy ta rek bu fekke ndox mi demul xam nga li wacc ci yow sobe la mi ngi ta demul da ngay déplacer wu ndax bo ci continuer sangu bu ndox mi dalé da fay yega ci sa kaw fofu ngay xobbe ko sa jumbux ba ci sa beuti om kanam ak ginnaw lepp na set nga ben ben da xass la ko ben yoon galax ndiku ben yoon sarax ndiku ben yoon firu ben yoon seul mu ben yoon massa bop dem bi bu la nexé tanki nga raxas ko bu la nexé nga baye ba sangu bi ag nga do wara xass tanki so jappé ben ben ba paré nga jël sa loxo duggal ko ci pan gi wala nga dekk ko ci sas bi mais da ngay racc ci say baram nga rofalé baram bi jël sa loxo tek ko ci sandong man su ndong lañuy wax nga bëss bu baaxa baax fofu di tax ñi bëgg nga bëss fi bëss bëss mu wacc ba ci jëbi dañu bëgg turu yi teju wat ndax nit ngeen bal ma bu am rapport turu bop bi da fay ubbe ko bu ñëwé brusquement def ci ndox man na indi metti tu bop mo waral man dal sama bop bi bu tak san joté rek muy metti fune nga dem fa ñaan lu bu tak san joté rek bop bi di metti motax dañu bëgg nga rabalé sa loxo tek sa loxo ci sa ndong bëss bëss bu baaxa baax ba ci jëbi nga xamné turu yépp teju wat na nga dekk sa loxo bu ko bank bu ko talal nural ci ndox mi ba loxo bi fess ba ñaari loxo yi fess nga soti ci bop bi xajj defaat nuralat ba mu fess nga soti wat xajj defaat nural ba mu fess nga soti wat xajj waxna gaay yi ni len lu bop reey reey rek ba melni bop modou kebe xana ñetti ndox ñetti ni warnako mëna fess warnako mëna toy fofu nak problème bi moy karaw gi lela ñin la li ci nek du mes synthétique lak xawma la nak lan way dal ala kulli halin mansur yok karaw dafa haram ak fumu xewé nak li bon nak kèn du tax yalla bëgg li baxit kèn du tax yalla bañ ko sayyidina muhammad mo upp ñepp dara ja waxna ci lamiñu yalla am gaay yi wax ni sayyidina muhammad li nga wax sami'na wa ata'na degg nañ danañu def rasulullah waxat am ñu ni ko sami'na wa asayna ño la gëna degg ño gëna xamni yalla la yoni way defuñ kon nak wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagh la legit nit ñi jox ko soxnam soxnam dem defar yi bopam nga gis la ca bop ba te woor na len ni ñom ñi li seen bop yi bu toy day yaq borom kër gi jël na soxnam ñetti fan delo ci wat ko la wañ ca bop ba bisu mariage ba batay ma nga ci yow dañuy may nit soxna nga dem salon guñu mbay mu defaral la ba bop bi ni ngi koy defare bop bi juk ba ci kaw borom kërëm ñew jël ko ci guddigi yob am ak mom ñetti fan wala juroomi fan indi wat ko nga gis la wancé bop ba ci suru mariage ba batay dañu tous responsabilité borom kër yow li nga bëgg ci sa soxna am nga ko mais li yalla bëgg ci mom nak li wa yow yaay responsable ndax yaay jëkkeur di gis nga digeen bis bu ne al khairi mo lem responsabilité bu nekkon ci loxay ñaari wajuram tagu na ci loxol jëkkeuram ñetti fan sa soxna julli wul parce que sangu wul cheikh hadji malik sen mam day wax ni bari na koy gis muy julli ba xar kanam nga wex tal ak bejjaw musta am julli bu yalla nangu ndax fonkul lap waqad yushibu 'arid al insani ma akmala as-salata lirrahman ñett yoon nga soti ndox ci sa bop ba paré nak nga xaj jëm ci wax mo na nga wut jasi wala paka dedet damay misal rek nga commencé ci kaw di raxas côté nday jor bi toujours nga wara ñëkke raxas mu wacc nop bi da ngay def ndox ci sa loxo deungal sa nop way la bay fofu fekke ni kawaru kessé la waye lett bi wëñ yi mat na ñaar ba ñett ben wëñ lañu may wala ñaar bu ëppé ñett baxat bu dé wëñ bu ëppé ñett baxul lela ñu naan la dana toy ak du toy waxuñu toy ak bu toyé xam ngeen bu toyul xam ngeen seen digënté ak seen borom la mi ngi non Hadj Mansour nga def ndox ci sa loxo deungal sa nop raxas bir ak biti nga bayyi xel ni nop bi moy fekk ci loxo bi waye loxo bi lu fekk ci nop bi nga raxas di wacc ndombal badi so ambe ndombay bat melni mbassa nga raxas lemmi bu baaxa baax raxas pokutan yi raxas sufu wen yi yëkëti fep furuq nek
nanga ci nang ko topoto bam wulne na fi ndox ma agna fa nga raxas bu sa loxo de fasu di lemu nga topoto ruqiyep raxas mu wacci ko te nday jor bi kanam gi ngay ñeekke ginnaw gi mais toujours nday jor ngay ñeekke raxas mu wacci raxas sa suufu tank bu xote nga topoto ko raxas ba ci tank bi bayil xel ni boy raxas tank bi ci baram bu ndaw bi ngay tambale ndax mo fete nday jor raxas baram bu ndaw bi raxas dem ci baramu deey bi raxas dem ci ginnaw ba eumbu cionce yi ba eumbalé ñaari dojor yi muy benn côté bi nga ñëwaat ci côté chamoñ bi raxas ci kaw mu wacc na nga defon fele defal ndox ci sa loxo deungal sa nopp raxas biir ak biti lepp set nga topoto loos wi ndam bay baaj yi nga topoto ko bokkotani suufu wendi ruqiyep bu fekke da nga am ndam bay ndigi nga siggi ba ndigi li yépp talli mu woor ni la ndox mi toyna waye sangu ba paré ñu juggu rek bayyi sa bop nonu bo duggé sa nek lèm mi fekk lepp wéx baxul nga raxas mu continuer tanku chamagn bi nga continuer bo ñëwé ci tanku chamagn bi ci baram bu mag bi ngay tambulé ndax mo fété ba tay nday jor raxas dem ci baram bu ndaw bi raxas dem ci ginnaw ba eumbu cionce yi ba eumbalé ñaari dojor yi fexé ba sayram lepp na toy bu fekké ni sa loxo jotul sa gennaw wutal serviette bu set wala nga wut njampé bu set xoj ko ci ndox mi jappu ciet bi xecc lepp toy wala borom keur wo soxna mu bombal ko wala soxna wo borom keur mu bombal digeen nit ken wurtu gi sa awra ken wurtu gi sa awra sayyidna usman radiyallahu anhu dana def motax sayyidna muhammad ni usman yalla def ko rus malaika yi rus ko kon fokk man sayyidna muhammad mu rus ko même bu dan sol yere ci bir neega mom sayyidna usman dan fay lampam pare gem nit ba ci saawray bok bo ci amul soxla bu ko xol legi nak nu ne lañuy sey motax dom yu nekay jut ba ci saawray bok bo ci amul soxla bu ko xol lolou mo don kaddi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.